waaw ñun suñu objectif mooy doon tey ñu deuxième match gagné ko mais nañu nangu ni tey tase nañoo ak équipe boo xam ne vraiment muy bokk xalaat wax dëgg yàlla équipe boo xam ne tenir nañu teg créer nañu mën sa ay difficultés bien que ñun aussi créer nañu ko ay difficultés mais boo xoolee aussi ñun dañu xaw a manqué tuuti de précision c'est d'application ci suñu ak yenn action yi ak suñu yenn kii suñu yenn action de jeu yi ba nga xam ne peut-être que moo tax li ñu war a ne tranchant aujourd'hui tranchant wuñu noonu voilà boo xoolee on a eu des occasions mais malheureusement tey jii concrétisé wuñu benn occasion alors qu'on avait la possibilité def ko waaw mais dama ne l'un à l'autre un match de football n'est jamais gagné d'avance ñoom je sais que ils étaient super motivés pour def au moins résultat contre Jamono donc vraiment je félicite les joueurs je les encourage et je leur demande de continuer de se lancer pour continuer à maintenir la première phase de ma phase de préliminaire. Bon match la boo xam ne nii match piège la woon parce que bu ñu fàtte li Jamono bu Louga mu gagné woon trophée bi Dakar daaw du équipe bu ndaw te ku xam équipe bu Louga yi xam équipe yu man nawetaan lañ donc moo tax xamoon nañ ni match bi du doon lu yóbbu mais nag préparé woon nañu lii xamoon nañ ni aussi bu ñëwee yu mel ni lañ ci fekk moo tax alhamdulilah bi nga xamee ni suñu première participation la ci phase nationale ñu commencé victoire tey ñu am nul ci kanamu Jamono bu Louga donc suñu beneen match bi ñu jël xool na lañ koy arrangé incha allah. tey deuxième match bi xamul ñu demee mais xam nga xamante ne ñaari bokkal yi tey ñu nekk. waaw tey nag la ñuy jàng pour bi. waaw bon xaw naa jaxasoo parce que ku nekk 4 points nga am bon goal différence nag moom moo ñu ëppale ndax moom nga am plus 2 ñu ngi am plus 1 mais lépp ça se joue ci troisième match yi mais daal xamoon nañ ni match bi du yomb ñun moom préparé woon nañ ci loolu mais bu ñu ñëwee duñ fekk match bi yomb parce que match bi supporters yi ñoo ko njëkk a joué avant ñun ñu ngi ci terrain bi donc moo taxoon du yomb voilà.